dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. di yonente bi sama woote ña ko jëkk a topp it ñu daan leen bundu xataal lool ci bëgg ñu bàyyi topp gi ñu ko topp ba am na ci ñoo xam ne ku ci mel ne Bilaal ibn Rabaax dañ ko daan jël di ko teg ci kaw doj wu tàng ci jamono yi naaj wu tàng di fab doj wu tàng jër di ko teg ci kawam mu gis boole ci ngir bëgg mu bàyyi waaye lépp mu dëggati di wax ahad ahad ni yàlla rek jëm yonente bi ci boppam nit fekk na ko mu toog mu fab mbubbam xoj ko ba bët yi bëgg a ko ba Abubakar ñëw ba wax ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah da ngeen di rey koo xamante ni yàlla góor képp lay wax. ba mu demee ba baayam bu ndaw bi ko daan gën a aar muy Abu Talib faatu soxna Xadija doon soxnaam doonoon ko am daraje ci biir Xuraysh daan fa aar faatu muy ay natt yu tegaloo ci kaw mu jógee Màkk ni na jëm Taif waxtaan ak ñoom ba xam ndax dinañ ko jéem a aar jàppale comme dit mu dem ñooñu yeesee ci ngir ay xeer lañ ko gàtt ba ba mu jaaxlee ba jaaxle ñaan googee ni allahumma inni asku ilayka dofa quwwati yàlla man de maa ngi lay jàmbat sama néew doole gii wa qillata xiilati di la jàmbati sama néew pexe yii wa hawaani ala naasi ak néew gii ma néew doole ci kanamu nit ñi ni ma ñàkk solo ci kanamu nit ñi ni ka anta rabbul mustad'afiina wa anta rabbi yaay boroom ñi néewal doole kon yaay sama borom daal ni ko waaye nag illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali waaye lu mën a xew daal ma wóore ni mere woo ma rek am suma mel ni ginnaaw bu mu jógee Taïf ci la xew-xew bi am muy al isra wal mi'raj suñ borom jubloo dalal xelam xamal ko ni ko maa ngi lay sàmm maa ngi lay gis tey loo juma la seetal la moo tax yónniwul ci moom ndaw lu weesu dafa da koo jël woo ko ba mu ñëw ci moom mu terale ko la mu koy terale loolu kon daf mel ni ginnaaw bu nattu bi amee la xéewal googu am mu amee ci ay fukki at ak nangam ci woote bi yonente bi te woote bi mi ngi toll ci ay ñaar fukki at ak ñett mais kon bi mu xaajee rek ci xaaju bu woote bi daal lañ ko defal rañaan gi mu mel ni dafa doon loo xam ne buntu boo xam ne day sàkk xat-xat yee di tijji buntu ay yaatu loolu kon dalal boobu xelam da ci yàlla gën a jublu la ca des it mooy am njàngale la muy won ko ay kaawteef yoo xam ni lu mu gisati dana xam ni gannaaw boroom kàttan gi jàppale na ko rek loolu mën naa woyof ci am tooy waaye nag ci biir mu doon njàngale ci yonante bi di dalal xelam di doon xéewal bu suñu borom defalee ab test lay doon ci jullit bi ci ak ngëmam ndax seet lu xel nëgguwut loo xam ni da ngay gëm rek ni yàlla dafay buur gëm kàttanam fa mu toll tax nga doon ko mën a gëm waaye bu loolu doo kon ab test lañ doon test bi loo xam ndax ñoom itam seenu ngëm fu mu toll ci yonente bi ak seenu ngëm fu mu toll ci yàlla waaye di fitna it ci yéefar bi ngir di tax mu gën a sabtaawee gën a féeteelu ci ni kii nag ginnaaw mi ngi wax ne kenn musule ko mu xaaral bàyyi mu mel ni jullit yi it ba tey danañu jànge ci xew-xew rañaan googu yi ne mbirum nubuwa bokkut ak programme yi àddina yi dafa doon mbir mu bëtt xel mu jàll xel moo xam ne weesu na xel loolu ba tey ab leçon la boo xamante ni jullit yi ci jànge suñu borom nettali ko ci alquran muy al isra ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina loolu mooy xikma mu ngi yàlla mu ngi sellal yàlla mi nga xam ne moo rañaane jaamam bi jële ko ci masjidul haram yóbbu ko masjidul aqsa waaye nag lam ci jub lépp mooy ngir bëgg ko woon ay kawtif kon bu ñu waxee rañaan isra bu ñu ko waxee mooy tukki bi bàyyi ko Màkka dem baytul maqdis ci Palestine kon tukki boobu la ñu tuddee isra bu dee mi'raaj nag
dañ koy boole al isra wal miraaj li ñuy wax alquran tudd na al isra muy aaya bu ma leer léegi bu dee miraaj bi tudd ko waaye daf koo junj ñu xam ne lii miraaj bi la jubloo junj waaye xadis yoon bu dee miraaj moom yonte bi moo ko waxtaan ci ay xadis yu leer ba tey moo tax ñu boole al isra wal miraaj waaye miraaj moom alquran tudd ko daf koo junj rek ci suratu najmi junj bi mooy wala xadra aahu bil ufuqil a'la summa dana fata dalla loolu yi dafa junj yéeg gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yéegoon jógee baytul maqdis dem ba juróom-ñaari asamaan dem ba xaaba xaasin aw àddina kon xikma bi tax suñu borom doon ko yóbbu ba foofu moom leer na ci alxuraan mooy jublu ko woon ay kaawteef kiimaan yi da ci jëkk mooy mën a dem ci guddi gi ci béréb yu sori yooyu waxuma la sax juróom-ñaari asamaan loolu moom dafa weesu xel waaye jógee Màkka ñëw Palestine ci guddi gi dellusiwaat ci guddi gi loolu ci jamono yooyu bu doon jamono bii sax mën naa am ñu ne ginnaaw avion gi am naa nga moom mën naa nekk waaye jamono boobu loolu képp dafa dépassé xel jamono kon loolu bokk na ci kawte fi ci distance bu sori boobu la ca des mooy gis malaayika yi gis aljanna ak safara loolu lépp bokk na ci kawte yi ko suñu borom di doon woon tax mu jël ko rañaane ko jamono jëm xewe woon nag am nañu ci ay wuute ndax ñii nee nañ ca at ma njëkk ci bu woowee la ñii ne atum juróomeel bi la ñii ne atum fukkeel bi la ñii ne atum fukkeel bi ñaar la ñii ne atum fukkeel bi ak ñett loolu moom nekk jekk nii ci cadre xam-xam waaw wuute yooyu waaye dañu ci amal solo rek mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci yoon rajo bi ñu loolu moom ci amal solo kësu ji ñu wuute waat ndax ruu gi képp ma demoon ba tam boobaa xeetu gént lay doon wala ruu gi ak yaram bi lépp dem ñi ëpp ci borom xam dañu wax ne ruu gi ak yaram bi ndax bu fekkoon ni ruu képp la gént moom du ko wax nit ñi di ci yëm ndax gént bu war damaa nekk bu ne woon damaa gént rek léegi ñu fa nekk naan loolu war damaa nekk waaye nag kon dem naa fa ci sama yaram ak sama ruu loolu lañuy réer naan loolu war di natt bu baax mën naa nekk mënti nekk yonte bi ni mu ko nettali dafa wax ne damaa nekkoon ca xatim nag bu ñu ko waxee mooy ci koñu kaaba bi boobu ci boobu xajaru aswad bi jëm ci maqaam Ibrahima diggante boo xam ne fa laa tëdd fa la ko Jibril fekk nee na bi ñu ñëwee dafa xar dënn ba ci biir bi mu ko xaree génnee xol bi indi lu mel ni ab këll boor raxas ko ci fab ak ngëm duy ko ba mu fees duyee ko fan ba mu fees mu kastiwaat bi mu ko kaste nag ñu andi benn waruwaay bu ñuy wax alburaaq mu wax ni waruwaay la boo xam ni fa ab gisam àgg rek dana fa teg tànk noonu la gaawee mel ni buraax dafa junj ci melax la bàyyi ko melax mu xaw a junj lool li ñuy tuddee comme gaawaayu lumière jaww bi ñu toll nii bu ñu natt ñoom soriwaayu jaww ji suñ ci jëm foofu ci ay gaawaayu lumière lañ ko mën a natt waaye duñ ko natt ci ay kilomètres ay naan léegi te lumière boobu di maanaam ab gaawaay mi ngi mat 300 000 kilomètres par seconde 300 000 kilomètres par seconde léegi alburaax junj na ko fi ñu toll nii junj na loolu waaye li ci yéeme mooy 300 000 kilomètres par seconde jamono bi ñu toll nii léegi dañoo ci mujjug deuxième guerre mondiale bi dañoo demoon ba radar bi day def lu mel ni ay fulu ni ñuy xalaat di xool ba xam lan la war a doon lan la war a doon benn borom xam-xam mu astronome bu nekk Angleterre moo ko jël di ko natt ba wax ni biddiw bi tuus si mi ngi nii di tatt mi ngi daal ko yónnee Californie ci benn fuglukaay gëstukaayu biddiw bi gën a mag mu ko yónnee foofu ne waa ji gëstul ma ba xam biddiw bi distance mu soree mu gëstu ko ni biddiw bi mat na 1500 années lumière su diggante moom léegi biddiw boobu te loolu mën naa am ci asamaan si nekk tool ak bu ci premier asamaan si yonte bi doon wax 1500 années lumière léegi biddiw bi di tuusi fii te biddiw boobu mën naa am sax ci asamaan su jëkk si ci la nekk kon gaawaayu alburaax xel ji bopp moo ko dajul léegi waaw te li gën a gaaw mooy gaawaayu lumière di daw 300 000 kilomètres par seconde léegi am benn biddiw bu tuusi bañ ko gëstoo mu mat 1500 années lumière su leen teg kon gaawaayu alburaax nan la mel maanaam xel ci bopp moo ko dajul loolu daa ma ko xamaat
kon loolu ba tey day dugg ci cadre ngëm waaye xel àggul ko àggul ci lu gaaw dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex